sama nattu mooy dama bëgg doon murit boo xam ne du ma amuk bëgg du ma amuk bañ ñaareel ba itam du ma ñoddi du ma jeñ dama ko bëgg waaye yombul ndax doomu aadama boppam da koo jege soo gisee ñu lay toqi ci bañ a bëgg dara salabul ixtiyaar loolu day tax nga mën a dem mooy maa ngi naan la yolomal nos ki mooy doxin bi sama royukaay daal xam lan lay doon ki fi toogal Sëñ Tuubaa alhamdulilah ndax li tax mooy melokaan wu ko neex mu am ko melokaan woowu lay bëgg ki fi toogal Sëñ Tuubaa daal su bëggoon loo xam ne démb dama koo bañoon moom bakken bi moom bu yeboo xam ne loolu moom dinaa ko tàmbalee bëgg su bañee loo xam ne dama ko bëggoon lool na xam ne moom keroog laay tàmbalee bañ lool ndax xam nga man bëggatuma am couleur ndax xam nga lu tax couleur boo mën a am ndigal bu ñëwee soppi ko rek nga sonn dëgg la kon fi mu ne si Youssou daal mooy koo xam ne waaye ñoo xam ne daal moom lu mun a mën a wax lu dul ndigalal sëñ bi lay xaar wax ji moom da koy wax rek wax ju neex waaye du sotti yan naal nga am waaw naali mooy xëy ci sëriñ bi gont ci sëriñ bi jànq ci sëriñ bi rañaan ci sëriñ bi àdduna it lu mu mës a am ci man fi ñu toll ni maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa kattanal ma ba nga xam ne dinaa dogu ne àdduna lu mu mës a am ci man da koo sàcc waaye su ma ko dabee dama koy nangu macha allah kaddu yi aw ma fi daal projet sama projet mooy nekkal sëriñ bi bu dee Hizbut Tarqiyyah nag moom mënumaa nekk di wax ne Hizbut Tarqiyyah fii la jëm ndax man ab surga rek laa ci macha allah xam naa ne daal moom sëriñ bi lépp lu mu bëgg ba digal ko Hizbut Tarqiyyah dinañ ko soppi jëm si jërëjëf